leen wóor ne tafaay bamba dooma xam baay ne moo namp ci meenam ba fer ba mat waay ku koy weddi ne seet bis ba bamba wuy jee ñu toj kër ga ca njaareem ne dun bi day jee jiw tànnu di jur buuse mbaate mbel niit sëriñ benn ko tànnal ci biiri tànniit jiw tànnu di jur buuse mbaate mbel niit juróom waa ka dëppook taabaay ne leen kaar ne njoola Aminata gën ku def yaakaar lii faam ya mu tànnoon te yow mën a juwaab ku leen peese mu wat leen ci xeeti taqwaab li hoo sab ku maal xor bi ne ma jaxe xadimun nu xadimin rasulita muqiisun wa maleesul wara su booba wasiirun wa imaadul wara xutuba ne leen wóor ne tafaay bamba dooma xam baay ne moo namp ci meenam ba fer ba mat waay ku koy weddi ne seet bis ba bamba wuy jee ñu toj kër ga ca njaareem ne dun bi day jee warum kun téléphone mustawa ca ñaaxeen mu ñëw yóbbu ko Tuuba ci kun fayekoon sedd fii moom yàlla def na ko ba noppi jërëjëf Mbacke day yokk waaye dooñu jërëjëf Mbacke jërëjëf ñu ngi koy ñaanal ñu ngi koy sant di ko gërëm jërëjëf Mbacke di ko sant suñu borom di ko sant Sëriñ Tuuba jërëjëf Mbacke di ko sant moom si boppam di ko gërëm bu baax alhamdulilah di ko ñaanal bu baax a baax a baax ngàttal nu sëriñ bi ak woomatam rek amiin Mbacke amiin rek mooy li nga xam ne lépp ngi ci biir allahumma amiin amiin Mbacke lay sàmm ko aar ko bàyyi ko lu yàgg amiin amiin gën a mën a nekk ci allahumma amiin loolu rek moo ko nekk wallaay nuyu siyaareel ma ko wallaay la ko déggal ma ko bu baax a baax wallaay di leen sant leen gërëm bu baax jërëjëf Mbacke di leen sant yéen itam di leen gërëm bu baax jërëjëf Mbacke jërëjëf tabarakallah jërëjëf Mbacke dafay nu suñu xol seet nu guy wallaay ndeysaan lépp xam nañ Sëñ Tuubaa la wallaay ci lépp xam nañ Sëñ Tuubaa la alhamdulilah xam nañ Sëñ Tuubaa rek na ci yéen wallaay ndeysaan alhamdulilah kon fekk Sëñ Tuubaa ci yow rek su aaju faje ci yow fekk Sëñ Tuubaa ci yow rek su aaju faje alhamdulilah jërëjëf bu sun xol yi boo dal ne doy nga yaakaar sa mboot yàlla na fi baawaan ñépp naakaar murid yi di la xaaraan ci yàlla buñ sooy sa tool baay ba ni gëllit fa yàlla bum booy fara it ya mu daa bay ci tooli lislaam fabal gopp te doomal sa saale saw jaam teraanga yii sëñ bi waxoon nañ ko toppatoo yóbbul ko Cheikh Mouhamadul Mountakha soxna Mam Bousso liggéey ko liggéey bu sell ak bokki donga yi mu àndal yëpp ba nu jébbal ko sëriñ bi sëñ Mountakha nee na xolam sedd na nee na sëñ Moustapha Mohamed ndamal l'islam la ndamal sëriñ Touba la nee na ndam li lu fi yàgg la mi ngi ñaan jant bu nekk ndam loolu di gën a rëy di gën a kawe nee na xolam sedd na bu baax wax nañ ko xolub sëñ Moustapha bu sedd ci moom ndax sëñ bi yëkkati ay teraanga yónnee ko sëñ Moustapha loolu mu rëy ci moom lool teraanga yooyu biñ ko ne sëñ Mountakha yónnee la fi ay teraanga def na nañ ma ko andil ba ca niveau ji foofee la ko fekk sëñ Mountakha nee na sëñ bi xol bu sedd bu mu am ci moom lam am ci moom ci cofeel ak xol bu sedd fawxa na loolee mi ngi koy ñaanal mu gudd fan mi ngi koy ñaanal mu wér ak mbooleem donga yi mu àndal ñëpp nag ca loolu itam sëñ Sidi Muxtaar seede woon na ko ci moom bañ ko fekkee Mbàkke Kajoor sëñ bi jox ko addee ja man mi maa ngaa boon walis wa mu toll ci 42 millions 251 mille sëñ bi ne ko sëñ Moustapha ko war a sant sa borom nga ndax sa borom ba muy bind ci ñuy gàllankooru adduna ak àllaaxar sa jëmmu taxut ak képp ku ànd ak yow ci dëggal la wax na ko ñetti yoon Cheikh Mountakha seedewaat na ko nee na ndamal lislaam la ndamal Serigne Touba la waaye bis ne que tey liggéey bi mu liggéeyal ko Serigne Touba borom bi subhanahu wa taala bég na ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bég na ci Seexal Xadim bég na ci Cheikh Moustapha mu tànkoon ak jafe-jafe Sëñ Touba dénk ko lépp wax ko lam bëggoon lépp mu defal ko mu jëlee ko foofu andi ko fii ba Touba yi ñëw wax ne ko lan ci xalaatoon du lii lam ko teg mooy du ma ko weddi waaye sans bakkan du ko fekke jaayante bakkanam ca loolee. Amadou Mbacke Gaynde Fatma bis bi ñoroon na ko lool jaral na ko lu ne daj na ci lu ne ba mu taxaw ba màggal sëñ Cheikh Gaynde Fatma jib tey jii Cheikh Moussa siggal na ko xolam sedd na ci moom sëñ Ahmadul Maxtaar xolam sedd na ci Cheikh Moussa lool ndax waxoon na ne lépp lu waay di bëgg te amoo ko ci kër gii Cheikh Moussa tam rawoon la soo ko amee Cheikh Moussa mi ngi ko amee seede woon na loolu ci moom mu topp ci gannaawam di ko diglu guddi ak bëccëg suba ak ngoon Cheikh Ahmadul Maxtaar xolam sedd na ci Cheikh Moussa xolam sedd na ci jëf ji ndax ba mu waxee ne coow li bari na daañu màggal ak duñ màggal gi moom desu ko fam xel xalaatu ko ne wax ji bari na am na sax ñu ciy wax te booba bi ñuy wax
demaguma ci sëñ bi ba mu jox ma ndigal dem naa ci sëñ bi ba mu jox ma ndigal lañ waxoon ña waxoon teguñu ko ci benn source lañ wax leerut sëñ bi nee na ma nañ ko màggal te fonk ko ci guddi gi ak ci bëccëg gi woo naa ñëpp waaye nag kuy ñëw na nga takk maska yi mbooleem ku aju ci Ahibahil Khadim noonu la ko defee sel yi sëñ Moustapha Mohamed nangami carton la ñu ci yónnee yu takku digal nu section yi ak sous section yi ak fu ñu mën di nekk nañ koy jëfandikoo te takk maska yi kon Cheikh Ahmadoul Mokhtar na mu bëggee woon bis sëñ Modou Moussa bi ñu dundale ko noonu Cheikh Moussa dundale ko noonu mboolem dongo yi àndoon ci ñoom siggi nañ l'islam siggi na ñi bëgg lu baax siggi nañ wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu leen wóor ne tafaay bamba dooma xam baay ne moo namp ci meenam ba fer ba mat waay ku koy weddi ne seet bis ba bamba wuy jee ñu tëj kër ga ca njaareem ne dund day jee